am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk dundu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko dama jaaxle trop ba fa jaaxle yam ci naka ana waroo ma laaj ci naka bul ma laaj ci naka parce que xam nga lépp gisoon ne boobu ba tey maa ngi regretté bët tamit bu rusul toj kon am nga looy rus bien sûr que am naa lu may rus parce que rusaange moo ma jàpp ba tey jii nii li ma gën a yéem moom mooy lu tax à chaque fois dama lay woo téléphone doo jël sa téléphone ana jàpp na sama àddina instant bi yow rek yaa ko mën a defar yow rek yaa ko mën a yàq wax naa la ko du benn yoon du ñaari yoon bu démb doon tey du ma mës a dund loolu noonu ak yow ndax bul mës a yaakaar ne la ma la doon wax dama si juguma si dama la considéré def la comme sama sœur doomoo la tamit mais jàppal na àddina erreur mënut a ñàkk si doomu aadama peut-être loolu suñu destin la dañ si waroon traversé moom moo tax ñu traversé si. oh mais ko rafet na barki yàlla damaa xew ji ma ne ko damaa def takku jàkka sax takku jàkka ji ay bu ma xewee réew mi yëngu de xamoo sama jëkkër ji sama bonheur gën nañu am temps waxtaan ndax xew bonheur yamul waaye Mrs. Faye gi nii waaye loolu dëgg la moom foto yi rafet na bu dul dara tamit doomu jullit nga te man leen rek laa am pour wax la ko moom mooy suis désolé te loolu regretté naa ko bu baax a baax a baax. tu es désolé yow Jules bëggoo ma ndax xam nga lu tax si tu m'aimais tu n'auras pas fait autant de mal on peut pas aimer détruire te yow da nga yàq sama àdduna taxaw fii di am looy wax mënoo woon a xalaat papi moom mi nga xam ni dafa am ci yow confiance moo tax mu yëkkati ma man jox la te en plus yow xam nga bu baax conséquences yi la ci waroon a fekk parce que tu m'as avoué la fois passée. gis nga loolu lépp dëgg la xam conséquences yi ma si naroon a fekk moom moo tax ma teel a jël samay mesures teel a jël samay responsabilités parce que man lu ma def du ma ko daw. sama bàjjen bi xam nga comme daa bëgg ambiance ñu bu noonu namm naa la nag de namm naa trop billaay xoolal kontaan naa trop ci yow parce que sagal nga ma sigil nga ma billaahi
aw ma sa fay bilaay aw ma sa fay non il faut que ma remercier la bul wax loolu bàyyi ma remercier la rek parce que non danga maa sagal bindaaxi xew bi ku fi ñëw respecté nga ma bilaay xam naa ne moo la war mais bu la neexoon mu war la ba pare te doo ko def mais nit ku nekk nit la te erreur fu muy jóge doo xam tey jii nii ñaanu ma ko yàlla bien vrai que bëgg nga ma trop loolu j'en doute même pas mais di déglu waxi nit moom ma yóbbee lu nekk te tey jii nii wax jooju ma doon déglu tey jàngal na ma lu bare ci àdduna ba tax na duma la mës a fooweeti sama life sérieusement duma la mës a fooweeti dinaa la jàpp sama téeméeri loxo li ma bëgg ren rek moom mooy nga jégal ma su jaree sax ma sukkal la raamal la nga jégal ma dama koy def jaru ko la fa passé aussi dégg naa nga naan danga may takk seen wax yooyu yow naka ngay yàqee nit ki ba pare utiliser ko ba pare ñëw nga ni danga koy takk loolu mënta nekk bu yow kay neel danga ma jël nar a jël utiliser ma jàppe ma si citron pression ba sa xol seedu sànni ma mi ngi noonu instant daal xam nga lan laa yàqamti fay la li nga ma lebal yàqamti nga ñëw Sénégal ah non duma la rey bu ma la reyee fan laa jëm non dama lay bégal rek ba nga bég mi ngi noonu non ci roq yi laay dugg ak ci roq-roqaan yeeg yooyu noonu génnee bagage yi sew yi mi ngoog bégal la wala yuuxu yow defaguma dara nga yuuxu maa ngi nii ci balcon bi di seexlu waa baax na ok sangul woowaat maa ngi lay xaar ne loolu nga nar mais pas takk te en plus yéen li ñuy déverger ci yéen lay jóge leen jóge naan da ngeen di takk di wax kese rien que pour utiliser ñu loolu tey jii soo ko waxee dama lay comprendre parce que xam naa ne sa xol a tooy ba tey ba tax na ngay waxe loolu mais li ma la waxoon ba tey juguma si yàlla xam na ne heure soo paree man ma tax la xaaruma ko ci yow pour yow mariage xaaruma ko ci yow waaw incha allah on verra de toute façon man samay kàddu ma ngi toog di la xaar heure boo paree rek man je suis prêt. d'accord dégg naa li nga wax. jógal Anna sa tëraay baa ngi bëgg a ëpp laa wax dama ne jógal ma yóbbu la hôpital yow lan la gis nga bu ma la yaay du dara laa la wax dama ne nga jóg tey moom doo toog ci kër gi te yóbbu ma la hôpital yow Anna lan moo la dal sa tëraay bi pour lan la waa léegi jógal ñu dem hôpital tey moom wala dama ne nga jógal yow lan ngay tëdd ah man maa ngi bëgg a jaaxle si yow Anna fu la fekk rek yaa ngi tëdd te yow daawoo tëdd bu bari lan moo la dal lan moo lay metti
yow nangu woo maa wax lan moo lay metti jógal ma yóbbu l'hôpital. nga ni yow kan mooy Jules. voilà c'est bon man je pense que dafa mel ni moom may wax ok allo ma sœur ça va naka yi tey ça va maa ngi ni sant yàlla bu baax ça va waaw sama kër waaw mais xam nga moom ci jëmi boppam moo doy waar te comprendrewul ne man xam naa exactement li xew ci kër gi yëpp du début à la fin te ba ma ko xamee yàgg na te teewul maa ngi rafetoo sama diggante ak moom jusqu'à présent mais il faut ma wax ko nag exactement ce qui se passe. Jules sama benn copain la dangaa wàcc dem fa. déglu ma. ma damay déglu ma wax la dama wàcc dem fa sama bopp bi di metti léegi après laa ko laaj médicament mu jox ma mais bi ma naanee pare raw fu ma nekk. bi ma yeewoo laa jóg mënuma jóg. nga ne ba nga yeewoo nga lan ana bi ma yeewoo laa jóg mënuma jóg taxaw mu taxawee damay daan. non il faut mu xam ne man xam naa ne Papito ci boppam grand bi juru ko non il faut mu xam ko il faut moom mu xam ne leer ko ci noppam ne man xam naa ne Papito ci boppam grand bi juru ko loolu il faut mu leer ci ay noppam parce que su leerul ci ay noppam rek ni mu def ci héritage bi noonu lay continuer mi ngi ma sonal fi mu toll ci këyitu kër yu demee noonu donc il faut mu xam bu baax a baax que ni Papito ci boppam grand bi juru ko te man xam naa loolu il faut mu xam loolu ah su ko xamoo rek mën nga indi ay jafe-jafe donc mu bëggoon fi mu toll nii ma sœur ma leeral lépp ci xelam mu jeex tàkk ku ne xam fi ngay féete. sama tànk yi allahu akbar ay man Cissé lii fan laa koy waxe man Cissé waa ana yow xale bu ndaw yow lan moo la xiir ci dem di seeti góor waxuma la dara nga naan ma damaa demoon ko noonu Jules man kan mooy Jules yow ana man dama laa doxiloo ah man lan laa la sant jàngi wàcc ñëw ci kër gi ana yow bett nga ma nag yaa ma bett ana dëgg yaa ma bett. mais bu wax lu kenn xale rek moom jàppoo en plus son bopp bi di metti xalaatuma kenn ku dul moom. nga ne dama ko bëggoon rek. ana dangaa jox sa bopp Julia la ilaha illallah muhammad rasulullah ay man tuttu lii fan laa koy waxe man ay xale bi tas na sama yaakaar ana sa ñu maaral ji ma yaakaar ne xale bu ndaw nga nekk te joxe nga sa bopp ana ci àll bi da ciy baax sax ndax sama mag ji fu mu tëgg xelam mën a dal non comprendre naa bu baax d'accord doomu jiitle du doom d'accord naa mais boo ko doomee wee dina mat doom mais nag day fekk ca commencement ba mu mat la doom ngay jël doomu jiitle doo ko def doom lu ko may rek mën naa indi jafe-jafe te nag dooma woon nañu ko depuis mais yaayam ci boppam moo neexut a jural doom yoo xam ne doomu jiitle nga nekk ak moom ci biir kër gi gis nga li ma daj ci moom yépp mais malheureusement gis nga ni mu demee il est temps nag mu xam bu baax a baax ne kër gi Nafi moo ko moom te doon nag buñ koy wax sa alali bàyyi te grand bi nag Nafi lu jur il faut mu leer ci ay noppam. xam nga lan laa la bëgg a xam Jules moomu nag tey laa bëgg nga wax ma kan mooy Jules ak kan mooy seen kër xam nga ne lii duma ko bàyyi mu sedd ana yaa ma bett
ana yaa ma rusloo ana sama yaakaar yëpp ma teg ko ci yow ak li may waxtaan ak yow ci biir kër gi yëpp sama dara ump la amoo lenn looy def li di fekk góor may wax nga naan daf maa def lan. Modou ça va waaw maa ngi nii rek maa ngi ci jàmm maa ngi nii nekkuma ci dara moo yow nga xam ba nga jógee réew ma ba léegi dangaa mel ne ku may daw ah wax na ma ko kay léegi looy xaar pour ñëw fii ah fan yii de njaay mee ma wàcc maa ngi ci commerce bi ah waaw Lamine moo ma jox xaalis may commerce waa sama partenaire la moom ah kon baax na maa ngi yaay waaye lu xew xam nga la laa bëgg nga jóg wan ma kër xale bu góor bi fan la dëkk ma lijjanti ko dama koy porter plainte tëj ko. maman yi xoolal dama ne bu ma ne maman laa la wax lii xam nga ne duma ko bàyyi noonu dama ne nga jógal wax ma xale bu góor bi fan la dëkk. waa léegi man dinaa ko woo dina fi ñëw. xam nga la laa bëgg nga wax ma xale bu góor bi fan la dëkk dama koy porter plainte dama koy tëj. yaay nag doo ko porter plainte ndax boo ko porter plainte dinaa xaru. ana loolu nga may tontu yow ma yow kam nga toj ci xottu nen bay bëggante naan ma soo ko porter plainte damay xaru yow tool góor toolu na la foofu ana. kan mooy sama papa. kuy sa papa Souleymane mooy sa papa yaay kan mooy sama papa. waaye yow mooy xoolal bu ma fontoo de kan mooy sa papa nu ko nit di waxee sa papa ak Lamine bokk ndey ak baay nga may laaj kan mooy sa papa dama ni gone day yem ci kuddu ñu roof ko ci gayet laa la wax lii ngay laaj ëpp na say nopp yow kan nga doon waxal. yaay papa Lamine laa dégg fee muy wax téléphone. papa Lamine lan la doon wax dama ne moo déggal waxu papa Lamine laa la wax. soo ma waxul kan mooy sama papa loo gis yow. nga ne la. man de jommi naa ana nga ne lan yow. doo ko porter plainte daal lor sa doom. ay man lii fan laa koy waxe léegi nag damaa bëgg nee nga duma ko porter plainte ndax dangay xaw waaye xale bu góor bi laa bëgg nga wax ma moom mooy kan faaw nga jàkkaarloo ki jëf-jëf ji moom faaw nga wax ma ko. man dinaa ko woo te dina fi ñëw. luy jot na nag ginnaaw dee Lamine nag bàkk na njaag te gisul njaag Lamine man lay dugg ci samay 18 ah woo dina mel na sonkoronko ba ca Banjul su ma jugee ci moom bu xamoon li may waaj ak li may pare dina ma moytu ndax fan yi gis naa samay 18 la dugg sama gàtt pikiir na ma ci xol waaye dina ma génn moom bu gisee kuy siiw ne wetañ billaahi dootu ko defati. yaa ngi leen ñun de ñu ngi koy xaar boobu ba tey est-ce que duñ dem. ñu ko xaaree ko ko tëgg nañ ci bër bii nii. waa doomu ndey li nga xew lan la. dama jëkkër dama lan nag. yii loof na la balaa kenn xew ci da lay tàggu. ak ay dëkk. laaj ma autorisation ma jox ko ba pare. mu doog a xew saytu si dama koo ragal. kenn du man. xam nga moomu Aïcha nag. bàyyi dama dee Aïcha li mu moom ci réew mi. dalaa yeb waxuma loolu de nabu gis nga borodee ak borodee ci xew laa nekkoon sama yaay ay temps loolu la laal am na sama photo yaay bu yàgg gis naa ci borodee boobu la solo dégg ma ne la ci maam ya la laal gis ka yabu la tamit lu ne gis naa ko ci sama xew bi sama xew ñëw di lii mooy daaneel borom xew waaw ma ne ko régleel. mais yow lan moo tax bëggoo ma ñëw sa kër. question boobu soxal na la dama koy laaj à chaque fois. non parce que à chaque fois su ma ñëwee sa kër ci salle bi nga may entré wala mooy la wala des fois sax su ma nee la maa ngi ñëw nga ni da ngay bouger comme si bëggoo may ñëw sa kër. non du loolu bëgg naa nga fay ñëw li gën a yokk tax boo ñëwee ma entré la ci salle bi xam nga damaa yor xale bu ndaw dama ko yor sama kër xëy na peut-être li nga fay ñëw lépp mosoo koo gis. benn xale la boo xamante ni si dafa nekkoon ci daara ji di jàng
ma gis ko bëggal ko sama bopp si jël ko sama kër te xam nga xale la bëgguma mu di ma gis may ànd jigéen di dugg di génn day yaakaar ne loolu mu baax xale boo ko yar dafa am loo koy wan te bëgg naa ëllëg bu màggee même bu gisee loolu daal ni papi daaw ko defee nii loolu moo tax à chaque fois boo ñëwee sama gàlle ma la naan dem ci salle bi te sax des fois damay éviter ba sonn mais damay xam ne mënta ñàkk. c'est vrai am nga si droit daal parce que loolu moom raisonnable na aussi. dama xam nga samay tissu nag tamit nag yaa ko xotti nag faaw rafet dama mën maa ko xale nee naa la yow man maay sa solution ci àdduna bi ma xaritoo waaw maa ngi nii toog kenn du man maa ngi nii ay ñooñu noonu leen dañ maa bàyyi seen affaire la maa ngi nii ñun ko tendance lan lay doon met taluñu ay coow ay histoire daal en tout cas daal doomu nday sa xew neex na jël naa pé loolu leer na tissu yi maa ko xotti waaye jonga maa ko sol dëgg la loolu leer na bu fàttali tamit te yéer a ko ñaw accu ba yéen nan ñu belli nii waaw ñoo ngi ma nii si loolu ne naka mu pour ni bëgg rëy na dëgg la jëm si loolu maa ngi nii da nga am jàmm ay cool yaa ngi dégg olof Njaay naan comme du moromu new avion du moromu beke plan du moromu pi ba xam nga ni yaa ngi mel ne tool dëgg la sama xarit lay ko jonga ma est-ce que doo nga woon waxal ak moom bàyyi naa ko wala parce que turi séeréer ma la baaxee ndax xale yi tey moom lu mu gis rek royukaay lañ koy def c'est vrai waaw loolu aussi raisonnable na mais yaa ngi am jàmm bu baax waaw maa ngi sant bu baax naa la maa ngi nii ko mais yow en fait sax da nga xam kii da nga xam ki yow non xamoo ko xamoo ko nga di ma laaj ba xam damaa xam kii en fait benn jour danoo mos a bokk jotaay may dégg muy wax lu bari noonu si yow Fodé du wax ci lu baax ci bay buy waaj a dee ndax der waa tax kii xam naa ko bu baax kii de Bijou duma ko mos a wax xam naa Bijou mu yàq sama digganteeg moom lan la wax ci man ndax di ma ko gisee nii dafa mel ni xam na Bijou da nga ko xam kon xam naa ko bu baax man ak moom mës nañoo seq relation te relation bi ñu seq man ak moom bu yàqoo ci moom la jógee ndax danoo ànd may génn ak moom mu dem daal ni benn copinam damaa bëgg pour nga testel ma sama copain bi copinam bi ñëw takk ma xarit moo tax ñemeetuma affaire de xarit moo tax à chaque fois bu ma naan papi damaa bëgg a nekk sa jigéen nga nekk sama góor ma koy daw may ànd ak moom mu ne xarit tamit demel nga testel ma papi mu nekk sama xarit comme nii man ak yow mu nekk sama xarit ñuy waxtaan ba un jour xale bu jigéen di selfie ay image dem envoyé ko waaw loolu boo ko gisee mu am sa diggante ak nit ki nga nekkal doo ko dem laaj loolu moo raisonnable deful loolu de dem fu nekk mu yàqu sama leer papi daf maa trompé ak sama meilleur ami papi daf maa waxal lu bon papi daf maa defal lu ñaaw da nga jox sama sens ñu dawal dund lu neex ma lay tëggal xoolal mafia ba mu feer yaa ngi dégg ñu naan mafia ruube nga tax ca mbaari mu naan tës tës yow de fii doo ko testé yow bañu loolu yéen la moo tax yéen jigéen boo leen gis muy dem salle ngeen foog di ngeen ko war jël parce que xam nga sama xel bi temps yi te lay tëddi ngeen la dégg nga li ma la wax dégg ma li nga wax topp sama sens pas si ngay def mais loolu boobu xam nga lan laa bëgg nga xam ko man duma sama morom ba ci moment yi nga xamante ni si ci la amee sama problème bi ma doon expliqué nit ñi ñëw laaj ko xam nga rek bu ñëwee ci koñ témoin ñuy laaj lan ngeen xam ci papi moom ñu gën a mën a gaas affaire yi ci la bokk nga xam naa papi yéen def ko ci lu bon def ko ci lii xam nga rek moo tax su ma xamoon ni xamante ngeen wax dëgg yàlla sama diggante bi nag la dul bàyyi ah bon waaw lu waral loolu parce que kii dafa tourmenté sama vie mais ñëpp yemuñu aussi xamante wuñu à ce point mais ñëpp yemuñu toog bokk nañ jotaay toog na expliqué na lu bari lu xamante ni si biir xawoon na maa jaaxal tuuti mais comme lu naan loo gis communication mooy base bi raison pour laquelle ma laaj la ba xam nga ko peut-être yow soo ma waxee dinaa dégg ndax man li ma ko waxoon laa lay wax nekkuma ni ko xamante ni si biir nitu benn nopp laa pour nga wax ma gëm di ko xoole nit ki non non
su ma nit waxee keneen wax ma damay xool lu gën a raisonnable ma téye loolu. d'accord laisse tomber pour ça parce que ay waxam sax su ma koy wax xëy na peut-être mën naa delluwaat ginnaaw te bëgguma loolu sama àdduna. yaa ngi may dégg ngeen bala ngeen ñëw di doxaan ay jigéen doo leen ko laajte ba xam dafa marié wala marié wu ngeen jékki-jékki rek ñëw taxaw naa ma toj sa mbaay la xaw ma naa sama xel mi léegi gis nga la du ma sa morom bi dégg nga li ma la wax. da ngaa marié yow. oui maa ngi nii dama yàkkamti quoi heure boo tasee nga def aussi. nette li woonu ko. yow juutu naa la juutu na la wax yow. woyo ah doom de kii gis nga wér na mais as mi vulgaire na ah. ah ñun nag kaay ñun dem ko tusaale bët bi ñu xoolee ay dóorukaay la. waaw dégg nga kii li ma wax est-ce que tamit duñ démissionné bàyyi saal bi te toog ci fooju nday. ma ne naa bàyyi yaay bàyyi yow mi sëy mais man bàyyi wu ma de man damay ñëw. yow dégg nga kii li ma wax boo tasee nga woo ma su may juree ji waaye teen koo dindi cin. ay ko mbaggami kawe yi mais nag heure bi jot na te kii gisuñu ko nan dem balaa beneen kaa bu mel nii dina fi fekk. kii de bu ma ñëwee sax bu ma waxatee sax ni tëj ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko